kon an tuti ngay lek de man kon tuti ngay lek dañ lay tibal tuti an tuti lañ lay tibal wa bu fekke mom wa bu ko dawat an tuti lañ lay tibal ha le ka nga dawle ko kon 30 tours la wara daw ko man da ko mo daw ci daw dawal 15 graw kay daw 15 sa gën la wa wala leg nga daw 10 wa ñaade nga dawat 10 sam de dimanche ñu ndopale ko lënd bo bandal ci sal sam na ngay daw kay lek li nga waram confiance ci li ngay def nga gëm sa bobu li reyu la ngay dimbali sa bobu bu wa dédé du way bu wa kay ni way yow ñu li tay di ni ñun lu ñu nekk bi di bari wam ni di la dem sal mom dem sal mo gënal daw ta daw bi xamul ci la bokk mais sal bi ak li ñoo mëna and ak daw tay li nga mëna def ni li mo ci mëna jappalé tay dama lo sal bu do la ngay dem sal do ñu nekk fi ngay daw ay taw li mu jé deux minutes ngay noppalé ko baana hein voilà mën na la may touti ndox sax nga nan kon dina wat daw mais dici mom do taxaw dé lér na wa da ngay paré nga djuk dougal hein mo sa morom samal dama tibé big da nga waram confiance li ngay def da nga waram confiance ci li ngay def da nga ko wara bëgg amé da nga amé yo lay sédé wa père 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 Acha papa lekal li mu gaw da sa départ fi bi doomi nak do nga laal dang koy wër dang koy wër dang koy wër rek ya ma gëna xam rek damaat mën nga départ rek sans ni sa waay dafa raal ko teul départ bal kër gi ñëwul ci naaj bi voilà comme nous waxé rek bo nexé di gol bi ngay wër dawal dé dawal ah waxo di way allez boy bëgg na dé barké alcorane bëgg na billahi bëgg na rek bëgg na kon xam na ni mom yaa ngi def lo mën yalla bax nek ci rek liggéey rek son ay jere ñaar wa tourner nga dem tourner nak wuro bi nga dem wuro bo lexe nga tourner nga dem legi doxal legi doxal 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 legi doxal doxal legi doxal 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 ma manti do wa ko doxal wa doxal demal zay li ngay def ni taxaw bi mo ba demal zay li ngay def ni legi da ngay dox ngay commencer ñax demal bu yaax bi